jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen canal Italiano wolof bànneex ak mbégte la ñuy àndal saa su nekk di seq ak yéen jotaay yu am solo yi tey ñu andi leen seen deuxième partie sur la conversazione dal medico. ci première partie bi nag gisoon nañ ci ay waxtaan yu am solo gisoon nañ fi ay nuyoo yu am solo ba ñu yegg si fi nga xamante ne fii la ko docteur bi di defaree visite bi kon ñu commencé ci bi mu ko defalee visite ba pare ñu continuer conversation bi ba mu jeex incha allahu taala di la fàttali nag nga seetaan vidéo bi ba mu jeex parce que ci fin bi am na fa benn surprise bu la fay xaar kon ñu commencé. Dopo la visita, dopo la visita, dopo la visita, après visite bi. E allora, dottore, che cosa ho? E allora, dottore, che cosa ho? E allora, dottore, che cosa ho? mu ne ko léegi nag docteur lan mooy sama tawat. Niente di grave. Ha un'influenza. Lei fuma? Niente di grave. Ha un'influenza. Lei fuma? léegi fii da koo ne niente di grave. garaawul noonu sax. Ha un'influenza mu ne ko da nga am benn soj bu woyof maanaam influenza li muy tekki mooy soj. lay fuuma mu ne ko ndax da ngay tux. sì molto sì molto mu ne ko waawow lu bari sax. allora deve smettere perché il fumo fa male. allora deve smettere perché il fumo fa male. allora deve smettere perché il fumo fa male. mu ne ko danga koo war a dakkal. deve smettere danga koo war a dakkal perché il fumo fa male parce que tux dafay lor. va bene dottore. va bene dottore. va bene dottore. mu ne ko waa baax na docteur. in questi giorni deve restare a letto, mangiare leggero e prendere queste medicine. Sono delle pastiglie. In questi giorni deve restare a letto, mangiare leggero e prendere queste medicine. Sono delle pastiglie. mu ne ko in questi giorni maanaam ci bés yi nga nekk nii deve restare a letto da nga war a dallu maanaam da nga war a des ci sa lal maanaam da nga war a dallu la jublu foofu noonu. mangiare leggero da nga war a lekk ñam bu woyof. e prendere queste medicine nga jël aussi garab yi nii ma la bindal nga di ko naan. sono delle pastiglie ay doom la baatu pastiglie li muy tekki mooy doom. maanaam garab yoo xamante ne ay doom la moom la ñuy tudde pastiglie ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. quante ne devo prendere? quante ne devo prendere? quante ne devo prendere? mu ne ko ñaata laa ci war a jël. 3 al giorno dopo i pasti. 3 al giorno dopo i pasti. 3 al giorno dopo i pasti. mu ne ko ñett nga ci war a jël saa soo defee repas ba pare. baatu pasti li muy tekki mooy repas. fii dama la ko gën a expliquer ma ne la i pasti principali sono mooy les repas principaux sono 3 sont 3 maanaam la colazione mooy ndékki. pranzo mooy añ. cena mooy reer. kon fii lim ko wax mooy
3 al giorno dopo i pasti, kon ñett nga ci war a jël ci bés bi. saa soo añee ba pare, saa soo ndekkee ba pare ak saa soo reeree ba pare. Per quanti giorni? Per quanti giorni? Per quanti giorni? Pour ñaata fan? Per una settimana. Deve prendere anche questo sciroppo, 2 cucchiai, 1 al mattino ed 1 alla sera, prima di addormentarsi. Ora le faccio la ricetta. Per una settimana deve prendere anche questo sciroppo, 2 cucchiai, 1 al mattino ed 1 alla sera, prima di addormentarsi. Ora le faccio la ricetta. mu ne ko per una settimana, ci semaine maanaam benn semaine nga ko war a jël. Deve prendere anche questo sciroppo, da nga war a naan aussi sirop bii nii. Sciroppo li muy tekki mooy sirop. Sciroppo li muy tekki mooy sirop. 2 cucchiai, mu ne ko ñaari kuddu nga ci war di naan. 1 al mattino, benn bi ci suba gi nga koy naan, ed 1 alla sera, beneen bi ci ngoon gi nga ko war a naan. Prima di addormentarsi, bala ngay nelaw. Ora le faccio la ricetta. Léegi dama lay bindal ordonnance bi. baatu ricetta li muy tekki mooy ordonnance. Dove prendo le medicine? Dove prendo le medicine? Dove prendo le medicine? mu ne ko fan laay jële garab yi. In farmacia. Ce ne sono molte in città e ogni comune ne ha una. Per poter acquistare le medicine è necessario avere una ricetta scritta da un medico. In farmacia presenta la ricetta e paga il ticket. In farmacia ce ne sono molte in città e ogni comune ne ha una. Per poter acquistare le medicine è necessario avere una ricetta scritta da un medico. In farmacia presenta la ricetta e paga il ticket. mu ne ko in farmacia, pharmacie ngay jëndee garab bi. Ce ne sono molte in città, mu ne ko am na pharmacie yu bari yu nekk ci dëkk bi. E ogni comune ne ha una. Commune bu ci nekk am na benn pharmacie bu fa nekk. Per poter acquistare le medicine, mu ne ko ngir nga jënd garab yi nag, è necessario avere una ricetta scritta da un medico. mu ne ko è necessario, day nécessaire, maanaam day war, avere una ricetta scritta, nga am benn ordonnance boo xamante ne sa docteur moo la ko bindal. loolu mooy ricetta scritta da un medico, mooy ordonnance boo xamante ne docteur moo la koy bindal. In farmacia, boo demee pharmacie nag, presenta la ricetta, da ngay présenter ordonnance bi, e paga il ticket, nga fay ticket bi. Che cosa è il ticket? Che cosa è il ticket? Che cosa è il ticket? mu ne ko lan mooy ticket. È una parte del prezzo delle medicine. È una parte del prezzo delle medicine. È una parte del prezzo delle medicine. mu ne ko wàll la ci njëgu garab yi, maanaam ticket partie la ci njëgu garab yi. Grazie dottore. Buongiorno. Grazie dottore. Buongiorno. Grazie dottore. Buongiorno. jërëjëf docteur, ñu yendu ci jàmm. Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno, mu ne ko ñu yendu ci jàmm. Voilà, léegi kon ñu xool surprise bi nga xamante ne moom laa leen indil. 3 questions laa lay poser, da ngay répondre vrai ou faux.
ñetti question la bu la neexee nga ne 1 vrai 2 faux wala 3 vrai yaay xool nan nga koy répondre ci commentaire yi incha allahu taala damay xool ba xam comprendre nga conversation bi. question bu njëkk bi mooy il dottore si chiama Fallu. Il dottore si chiama Fallu. Répondre vrai ou faux. Deuxième question. Pinco Pallino si sente bene. Pinco Pallino si sente bene. Répondre vrai ou faux. Troisième question. Ha male di pancia. Ha male di pancia. question yooyu incha allahu taala après nga répondre ko ci commentaire yi bu soobee yàlla. bànneex ak mbégte la ñuy àndal saa su nekk di séq ak yéen jotaay yu am solo yi di am yaakaar ne lépp luñ fi wax wala ñu def ko rek dina leen jural njariñ. mën nga rester ci chaîne bi ba tey incha allahu taala di seetaan yeneen vidéo yu am solo yi nga xamante ne dañ ko fiy def jërë ngeen jëf.